مرتفيا nu ko yàlla def nu nekk nu ko yàlla bindee nu nekk war na saa yokk mu mën mënu boppam
nit bu fekkee da ngay seet en tant que nit rek lay safaan ci moom sax cay feeñ da nga naan moo ëpp la baax waaye góorgóorlu rek kon baabu tarbiya boobu lañ ko teg jotaay bi moom lañ ko royee tamit ci suñuy kilifa dama ne bi ñu ñëwee bu ñu jàngalee nit ñi xam-xam wan ne sunna dañ leen na ak jëf loo xam ne dana la tere nga def safaan aarif yi d'accord nañ ci aarif yi d'accord nañ ci ne balaa ngaa yittewoo bëri istixfaar fexeel li lay def loo bàkkaat nga ray ko ci yow te loolu rek moo tax tar bi jóg ku mel ni Cheikhuna Cheikh Abdul Qaadir Jilaani jamono yëpp ci ay jamono moo doon seen leer ndax doon la li mu war a doon def li mu war a def yilif yi tamit li mu war a yilif ndax état yi ñuy wax ne ñoo tëj nit ñi jëy li yilifoon na ci 25 état yoo xam ne luñ ko wax lu mu leen wax du fanaan te ñu dañ ay président ñii di ay amir lu ko ko may doon ci maamam li mu war a doon ak jëf li mu war a jëf ba am xiima ba am tay du wax fu borom wax ñëwee rek borom jëf ñëw te ñiy yàq ñi seytaane ngeen ba xam nañ ne wax yi loolu moo ko may mu créé 124 000 waliw ci mayam ci Abdul Qaadir 124 000 waliw dañ doon lam-laamee ne saxaaba ñu ñu toll dañ ko doon lam-laamee Cheikh Sidi Maxtaar xamal nañu ne saxaaba yi ñu ñu toll 124 000 déjà 124 000 la yàlla wàcce nee nañu Anas ibn Malik mu ñu ci kaw suuf saxaaba bi siiw Cheikh Abdul Qaadir Jilaani ñu doon yonente bi créé 124 000 waliw ci mayam laa wax doonte sax ñëpp tombé wala dem ci dundam 124 millions cycle boobu Cheikh Sidi Maxtaar muy moom waaye soo xoolee ñun tuuti ak école yi Cheikh Abdul Qaadir Jilaani créé ñu doon bokk même école bu ñu génn ndax dañ ci am suñu jëru boobu loolu moom fii si Afrique li évolué moo tax Cheikh Sidi Maxtaar mu ma leen ne moom moo def cycle boobu créé école yi si nekk Afrique moom dafay fekk 3333 ouvriers moom ma defar bi 333 ci ab Faba Kounta Cheikh boobu nga def cycle la moom 50 te yooyu yëpp ay école kon li bu ñu ko diggee si àddina fii rek fii rek kii mi ngi wax ne 1,5 milliard musulmans plus de 60% yëpp Asie la nekk diggante Indonésie comme des pays Inde Pakistan parce que ñun ñu gën a bari ñun ay millions la ñoom ay milliards la wala boog milliards la nekk te foofu la fay julli yëpp amul lam-lam ne ci lay doon pàggee si zawiya pàggee foofu la ñu nit ci gàttal ñu tàmbale suñu école yi gannaaw Ousmane ibn Affan parce que Ousmane ibn Affan moom njëkk si nafsu guddi parce que ñu mën ko yëral bi nasab bi Hachimi bi nasab bokkat ba Abdul Muttalib bokkat ci ahlul abaadi sharafa yu ay waaye su ñu jaaree ci côté tarbiya ci côté Ousmane ibn Affan doonte côté tariqa Ali ibn Abi Talib kon dama naan Ousmane ibn Affan bi muy dund bu fekkoonte ne sant ko am na kon ku dalee sant moo tax bu ñuy Cheikh boobu ndëkk yi di bàyyi ba bisu juddu yonent bi ñëw ñu koy màggal ci moom la ko jëlee parce que moom bisu ngeen yonent bi jotaan ku mu am koo jullee di nga jox ko xaddee mais nag du lu nekk du lu bokk ak yonent bi rek moo ko liggéey cër bu ma liggéeyee ndax dafa doon ko waaye ngay yaakaar ñu nit fii bi ñu fiy samp suñu daara yi même école yi la ko tege commencé ko ci Afrique du Nord jaar si désert bi nga xam ne moo gënoon compliqué parce que Afrique
Égypte ba jàpp Algérie lu ci ëpp ay Chazeli yooyu Chazeli Qadiri am nga waaye comme Qadiri dafa am 24 pàcc yenn saa yi nit du tariqa wax samdaan yaa nga yaakaar ne beneen tariqa la fekk benn tariqa bu pàcc mais bu weesoo loolu suñuy maam yi rayante bi ñu rayante ba mokkal désert bi ba Mali ba Sénégal loolu moo jaaxal ak Xayrawaan ci exemple Wulaate bi ci exemple fële ca Paska bi ci exemple fii ci Nord Mali bi ci exemple Tombouctou Saare bi fii ci Boutilim bi ci exemple ak école bi nga xam ne ñun ci lañu bokk ñu baax ci ñaatal boo ko dindee fii l'islam ci des boo toppee taay bi rek topp ñu ñu defar fii ki fi njëkk àtte l'islam Cheikh Abdou Khadre Kane tarbiya si la Cheikh Moukhtar parce que tarbiya Cheikh Abdou Khadre Kane di ko tarbiya bu Saïd la moo doon kilifa Massina Cheikh Moukhtar bu ko defar yàgg na ci kàngam yi la bokk Cheikh Bécaye Sarr bu ñëwee sax fekkul jamono dafa fekk ñu defar Massina ba tumb am na laa ko tumb ñooñu ñëpp di jël exemple si Darfour Nigéria ni fa Cheikh Moukhtar dugalee bari ni fa Cheikh Moukhtar dugalee dooleem puissance te lépp ci lislaam lañ koy def kon li leen may loolu ñun ci yoon boobu lañu war a xool waaye àdduna dootul dox ko sakkan jëf du mat la ak moom leen ñi fi nekk ñoo gën a xam ñi fi nekk xam nañ ci nekk ci àdduna bi xam nañ ko bu baax a baax xam nañ ne suñu bii yi ñu koy diriger xam nañ loolu yi mu teg waaw ñoom seetaan na leen jëm ñu fas yéene diriger àdduna teg waxu yonent bi fële wala mu sofantal yow ñuy jullit nga ana sa responsabilité ci loolu waxuma laa kilifa diine nga xam ne dafay lekk alalu diine mi ngi mel ni kuy xëy ci bureau du liggéeyal dara réew mi di lekk alalu réew mi ñu koy fay sare noonu la kilifa diine bu taxawul ci diine di mel te yàlla caaxaanewul leer caaxaanewul diine sa gëm ni yeneen yi la lakkal mbit waxuma laa nit ñu seen kon mbir mi nañ ko xalaat te ci kàrt yi ñu mag ñi teg te delluwaat ci tarbiya bi ñu mag ñi teg buñ koy soofantal wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkiihim moo ci teg xam na ne bu doon tasbiya du sotti yonent bi dama def ci loolu daal leen ko wax yonent bi ñi ma yoroon ñoo gënoon difficile ñi ñëpp dafa fekkoon ay jiir yu bëri yoo xam ne bokkuñu ay mentalité ay culture te ceddo ko arab moo gën a garaw ceddo ku dul arab parce que dañ ci boole dëgër bopp parce que deret yonent bi xëy di xeex loolu ba solutionné adduna yëpp tegal ñu fi diine ne ñu mu ngi noonu kon loolu moo tax suñu maam reyal ba école diine yi nga xam ne gox bu nekk boo demee ci àddina la fa gën a baax wala la ëpp ci la fa baax ñoom la loolu moo tax ñu def liggéey boobu bu ñu dellusee ci réew mi comme moom lañ mën a wax te moom moo ñu gën a jege te wax dëgg xam na damay wax ne Cheikh Naam dafa bëgg ci réew mi mais tuggul ci réew mi simplement mission moo fi andi waaw comme mission moo ko fi andi ñun ak ñi bokk ci ñun wala suñuy am ñam wala suñuy yaakaar lan la ñu war a xaar ci loolu xam-xam la fi duggee wilaaya la fi duggee sans complexe parce que ñi mu nar a andi wala ñi mu nar a andi fu tariqa bi màgge ca Buulanwaar wala Bagdad wala feneen dafay war a màgge fii ci réew xam nañ responsabilité boobu te xam nañ ne bu caaxaan dañuy dëgg des tarbiya nga saw ci côté tariqa rek nga mën a jaare diine ba nopp li nga bëgg a nopp ba liggéeyal yàlla li ko war a liggéeyal kon bu caaxaan moom mooy ci tariqa yi bu caaxaan parce que boo melee da nga war a mel formation bu ma dee sa benn
te ñun ñëpp dañuy jéem rek waaye kenn ko si nekk commencé na bokk say nga rax na pexe te Cheikh boobu dafa su doxe pexe parce que dafa xam fi mu juddoo xam li ko war xam li ko fi andi xam li mu fi war a def ak li mu fi war a liggéey mu profité ñu liggéey du yàlla dafa ne suñu borom dafa ne ko defar kenn nit mel na ne tabax da àddina ma ne kon Cheikh boobu da ñaata àddina la tabax te kenn ku si nekk di école te sa école tënkuwul ci nga dem fenn bi fa daara déedéet suñu maam yëpp si yàq la jàngal daaw ñu doon fenn xanaa fu leen yàlla yabale kon li nekk ci nit bi moo am solo du barab sax mu nekk du xeet mu bokk waaye li nekk ci nit nga war ko dindi war a defar li nekk ci moom loolu mooy li am solo yoon wax nañu ko ba tey kon suñu xoolee gox ba xool fukk ak benn ñu topp ci moom nga wàcc boo demee ci gox bu nekk Afrique boo ko fekkul lu mu néew yow am na benn zaaw yaakaar ne fa loolu passé la def ba Égypte na Soudan Afrique na waxoon désert waxoon nga ñëw fii Sénégal Cheikh Bou Kounta xam nga ci laa sax may wax li ma naan Cheikh Bou Kounta moo tëj si pour 124 000 Cheikh Bou Kounta ñëw di 50e tëj ko ci côté Kounta xam nga li waral mooy da ngay dem ba mat da ngay dem ba yow wala yàlla mayee tënkootoo ci xilaafa kenn tënkootoo sa xilaafa maam tënkootoo sa bu bay sa bosu bopp mooy li sa bàyyi fondé wala li sa man fondé moom nga fondé rek ku mel ni Cheikh Bou Kounta loolu mooy exemple bi si moo tëj loolu ci école guddi ci école nañu nekk ci leeram nañu nekk ci xadram lañu nekk ak zawiya kon ngal nañu am ak koy parce que fii kat benn jëm bu taxul nit def loolu yàlla nga gis ci moom wala leer boo gis moom wala nga am barke boo koy xoole jeex na lépp yàlla la kon kenn defarul nit lu sut lu ko yàlla defal waaye yàlla léppam ci règlement ak respect ak ëdëb la ko teg loolu mooy tax il faut que ñu suuxat suñu bopp il faut que ñuy jéem bañ a yàqu jéem ci diine la waxuma àddina jéem ci diine il faut que li yàlla di teg ñu ciy jaar il faut que bu ñu daanee diine wala bu ñu jàppee ni diine gàcce nañ il faut mu metti ñu def ci li ñu war a def comme ni ko yàlla di waxee fa ilam yastati yooyu ñett fa ilam yastati yooyu bu dul loolu considéré wuñ ne comme vrai musulman wax la te tey la ko l'islam gën a soxla kon yii ñuy wax ak yëpp réew mi ku nekk xale bu tuuti sax xam na góor bi di nekk formation yi xam na ko dootul information seen chemin fu mu yegg la borom responsabilité bi war a xam mu war ko dagg ndax boog rusé ko yonent bi boog liggéeyal ko diine wala boog liggéeyal ko humanité parce que dafa am yoo xam ne min fi'lil bahaa'im génn na sax diine waaye yooyu yëpp nag ñu bëgg a dindi kersa ci yow bëgg a dindi ngor ci yow bëgg laa ne xaalis moo fi nekk luxe moo fi nekk loolu lépp pour bëgg la manipuler parce que ci aqidaam dëggal kenn mënu ko manipuler c'est vrai kon suñu mag ñi terrain boobu la ñu gañe école yooyu lañ ci sant njariñ boobu lañ ci am Cheikh Bou Kounta dañ la tëdd ci xam-xam bi 1914 ba léegi tey la ko nit ñi gën a sopp lu ko war mi ngi noonu kon nag baax